ba tey dégg naa sëñ Mansour Sy Djamil wax bay ñëw di indi baatu gëmmu dóor am na sax ñu ko bëgg a jox kii yow naan ko waaw gëmmu dóor mooy suñu demee ba kii gis nga sëñ Mansour Sy Djamil dafa am lu may bañ baatu gëm sa bopp bii bàyyi ma njoon jékki-jékki rek sul xol ko te du baataanu wolof bokkul ci wolof nit du gëm boppam nit day xam boppam nit yàlla lay gëm nit bu xamee boppam mën a wóolu boppam tolloog li tubaab di wax confiance en soi menn mbër ko fi tudd ñu dem ba mu yàgg benn politicien bu def mouvement ñëw ne mouvement Malick Mbaye Maodo Malick Mbaye tudd gëm sa bopp comme buggaan usurper rek la fi nekk usurpation ba du usurper lu baax jël baat bi gëm sa bopp yàgg naa ko wax ay ñoñom baat boobu bokkul ci baataani wolof loolu laay bañ sëñ Mansour Sy Djamil nga ñëw ba indi ko gëmmu door mu duggaat ci noonu la ko suñ baay ba doon def Momar Samb naan réew mi kenn du ko péncoo dañ koy paccoo wolof du wax loolu pàcc mooy xaaj réew kenn du ko péncoo dañ koy pàccoo pàcc abu ubbeeku lay àndal yooyu yëpp li tax ñu ciy def mooy dañu am fu ñu faree làkk wi di ko taxawal kon sa gëmmu dóor gii nga yëkkati ba tax ay nit di leen ci heureusement ba am na émission bu ci Seneweb kii woon ba tuddee ko gëmmu dóor heureusement ba sorewut loolu du waxi dara maanaam loolu ci lu baax lu ñuy def lu ñuy digaale xam nga tey garab neexut gëmmu góox boo exprimé woon baat boobu ñu ne waaw wala gëmmu naan yooyu sax boo ko waxoon ñu ne waaw mu jëm ci leen mais loolu du waxi dara su ngeen peegul aw làkk da ngeen di laaj ay nit ñu di leen wax gis nga ku mel ni professeur Abdoulaye Bathily pourtant déggul woon wolof bu baax mais baatu bi doon wax wolof yu wér lay wax ba ci baatu jàllar bi ngay dégg ak yeneen yu ngeen di wax ak yooyu beneen bi muy lu ñu bëri lu ñu xaw a ñaawlu ci dialogue bi muy nit ñi niñ ci bëggoon a gën a jariñoo wuñ ko ci muy lu ci ëpp ci tubaab lañ ko doon wax xam naa sax loolu sax la dialogue bële di xaw a gën a amee solo xaj na ci parce que nit ñaa ngi leen doon dégg même bu dee dañ leen doon jox carton rouge yu dul jeex moom nga fay fekk mais liñ doon wax nit ñaa ngi koy dégg mais par contre bu dee bële lu man 20 fukki nit ak juróom-ñaar wala nangam juróom-ñett jàpp loolu intervenir te juróom-ñaari nit donc ñoo fa wax wolof man pour man loolu xaw na mën a kii ci mbir mi bu ñu waxee li nga xam tu Aly Ngouille Ndiaye li mu wax Ali koo yab nguy li nga fi def ci tappale ci ñaawteef ci caay-caay ci wàllu élection yow ak Abdoulaye Daouda Diallo yéen lañ fi gis ci seen reñ li gën a bon ci élection Sénégal yéen ñaar yéen a ko organisé yaa ak Abdoulaye Daouda Diallo yéen ñu fa ñëwoon tey moo tax bu ngeen di wax waxu heureusement Daouda Diallo xam na boppam ba yeggu ci mais li ñuy wax baadoolo du jub gàcc te yeggu ci yow élection bi nga ko yoree jëfi baadoolo dëgg nga ci def danaa fexe ba ñi nga xam ne ñoo bokk ak man parti jël seeni carte ci seen reñ lañ doon gis ñu war a séddale carte électeurs yi ca France ñu def ko ci ay code soo ñëwee bokk APR fañ koy def ak fi ñu leen def am na ci benn vidéo bu viral bu ci nekkoon ba nga xam ne ña ko doon def am ku leen tiim ne leen lii génn di cagatu sax a ko tane li ngeen di def rusulu na ngeen tey carte nit ñi pour bañ ñi fare ci kujje gi duñ mën a voter noonu la ñu gisee ci say jamono la ñu gisee Barthélémy Dias ak Bamba Fall jàpp ay nit bëccëg nar kam fii ay xale yu yor saak duy ci ay carte électeur ñu jàpp leen defe ne buñ ko yóbboo ci yoon def liggéeyam ñu yóbbu ko mujjut fenn boobu yaa yoroon lenge yi di reñe fii lañ fi gis gone gu soxna su dëkk Pikine bàjjenu gox la xaw ma lu mu mën a nekk waa APR seen mbootaay yooyu di fa séddale di joxe ay carte électeur ci seen reñ lañ ko gisee yéen nag buñ waree wax ci wàllu yoon da ngeen di noppi loolu mooy li nga xam ne moo wax Aly Ngouille ci wàllu liberté ak tee nit ñi ci wàllu liberté wax nga ne maanaam ñi restreindre ci kii bi Mansour Faye ak loo mën a wax mooy dissuasif la gars yi teg ak loo mën a wax mooy ku ko bàyyi woon mu dem yoonam ne fes loolu mën naa ci d'accord waruñu téye nit ci nangam ak nangam waaye fekk na mu am dossier te am na ci yoo xam ne nii tey boo ko ngàññee mën nañ ko d'accord mais venant de yow Aly Ngouille koo toroxalul fii ci corona bi ñu ngi fàttaliku sa yoonu Touba wax
nga dem yegg mel ni sëñ Bay sa morom fa nga demee yegg di wax ba nga toogee sëñ bi mu ne la ëli la ca sëñ ba teg sax mbirum baatin la moo tax du ma ci yegg ci loo xam ne Macky Sall mi ngi la ko doon defloo ci ay restreindre ay liberté nit ñi fàtte gaaw rek. waaye nag ku mag mu jëliy jooy moo xam la muy jooy yow bis bu ñuy yegg ci audit yi ba yegg ci rapport de présentation Petro-Tim bi première maanaam haute trahison bi Macky Sall njëkk a def ci Sénégal yow la àndal def ko yow sa wàll ngi ñëw ku la yàgg xam lañ waaye Ali ba ca gàdd bay gay basik fii nga xam ne baaw baab maanin foofu nañ ko rëccee danañ ci ñëw waaye Ali ArcelorMittal bi nga xamee ne andi nañu Ablaye Wade yóbbu na Kumba ArcelorMittal ci yoon jël ay expert fay leen xaalis bu dul jeex suñu argent contribuable ñu defal ñu liggéey bu mucc ayib enquête mbir mi ba ne Sénégal yow lañ tooñ looy laaj far Ablaye Wade wàcc Macky Sall yéeg laaj 75 milliards xoolal 2340 et quelques milliards 2343 milliards nga waroon ko laaj xanaa bu ngeen waxaalee ba waxaale mën na 2000 milliards wala ngeen waxaale waat waa ji ñële mën a waxaale bañ na 1500 milliards wala Tony Blair mën a lobbying wala ArcelorMittal mën a waxaale bañ na 1000 milliards wala sax ñu ne 500 milliards wala sax xanaa ñu ne ñu plus de 200 milliards yi nga xam ne bi ñu kumbaa di saawar si yóbboo ci yoon ci même miin ñun loolu lañ ko fay plus de 200 milliards bi mu yóbboo ci yoon waaye ñun ñu fay kooku loolu kii tey ñu yóbbu ko ci yoon lan lañ mujj laaj 75 milliards soxna Aïssa Gassama kuy bokk ak Macky Sall moo la ko gën a bokk ak moom di mbokk waaye baayam yor Macky Sall yoroon bàyyi Macky Sall ci biir këram doonoon employé am yaayi Macky Sall dëkkoon ci biir kër ga teraanga jum leen defal mbaax gum leen ji ba tax bi seeni nopp doom bi Macky Sall ganee àdduna baayam bég ba njaatigéem maanaam patron la ko tuddee muy Alaaji Macky Gassama kooku moo jur Aïssa Gassama moomu ñu fal ko mu tabb ko mu nekkoon agent judiciaire de l'État waaye bi ñu waree dugal 75 milliards yooyu au lieu ñu dugal 2343 milliards soxna su baax soosu am jom lool ne du ma ko signé di ree du ma ko signé di jooy ñu tebbi ko fa laaj leen ma kuñ tabb Antoine Félix Diome du Antoine na signé de yow Aly Ngouille Ndiaye yaa signé yow beneen haute trahison ngi waat noonu boo ànd ak Macky Sall yéen ñaar moo tax yéen ñaar yaag Macky Sall ci miim réew mooy leen ñu tuuti danañ ci ñëw buñ ñëwee ci kaaw Amadou Ba mu ne règlement de compte réduction de compte comme le mot contente rek jaax na yéen ci seen biir en âme et conscience su ngeen di wax règlement de compte da ngeen di defee ne bu doon yéen ni ngeen di doxaleeg yoon mooy ak njubati ñi ngeen ko seqal noonu la ñuy doxaleeg yéen déedéet ñun soxlawuñu loolu président Diomaye bu naroon a def tappale yi Macky Sall doon def bu naroon def ñàkk jom ji Macky Sall doon def du ci ministre de la justice bii lay compter pour amal ko su ko doon def dafay jël keneen dana tabb keneen ba mu des ancien procureur Ousmane Diagne traversé ñaari régime ginnaawam bandang waaye du ci Ibrahima Ndoye lay compter en tant que procureur pour di def ay ak caay-caay waaye du ci procureur Mbacké Fall lay dem pour di def ak caay-caay waaye du ci procureur Sëñ Basile lay compter ñi mu teg ñëpp kii peu le plus peu le moins boo naree jël ab gis kay naan ko defal nangam ak nangam bu boobaa xanaa kay nga mën a wañ loxo procureur yi bu boobaa nga teg fa ñu ñàkk jom ñu lay defal na la gaa yi doon defal ñawoon ne waa ci fële Sénégal oriental yaa ma ko gën a xam kon loolu ma dégg ngeen ne haute cour de justice maa ngi dégg ay nit di ci wax bokkut ak CREI haute cour de justice benn législature képp la fi masuta am muy 14e législature te yéen a xamoon li tax defu leen ko fi saa yu ñu masaan am législature su ñu xasee installé bureau assemblée ba pare fan ya ca tege li ñuy njëkk a jublu mooy taxawal haute cour
haute cour nag li tax muy haute trahison lay xool wala maanaam président de la république lay topp wala les ministres waaye bu leen bluffé askan wi. dafa am liggéey boo xam ne ñuy wax mise en accusation moom la député yi di def ñu ngi koy xaar 3/5 mooy bu député yi nekkee comme tey nii ñu nekk 165 89 députés ou ñii ngi naan 89 ñi naan 90 députés benn la ci ñoom ñoo koy doogu mën a def mais bu ñu paree ci loolu fa la seen liggéey yam dafa am lu ñuy wax commission d'instruction wala pool wala bureau yaakaar naa noonu la tudd commission la ci wàllu kii d'instruction bi muy ci kii yi ñoom ñoo koy def muy pool d'instruction la xaw ma dina ñëw bu fekkee ne dama juum ñooñu ñooy instruire bu ñuy instruire nag dañuy ci yeb ak yebbi maanaam bu ñuy luñut dañuy luñut ci yebbi li la mën a yebbi ci mbir mi wala li la mën a yeb maanaam dañuy enquêter à charge et à décharge suñu la xoolee ba xam ne éléments yi ñu leen jox ak li nga indi yow ni lay dañu gis ne loolu li déchargé moo wat dañuy wax li ñuy wax non lieu mu mel ni tey ca laaya ja wa yanxalibu ila ahlihi masruura waaye bu fekkee ne nag dañoo luñuti gis ne li la dugal ci biir maanaam moo ëpp li la chargé ci la ñuy wax ne na dugg nañ dem yaa ma gën a xam xañ na loolu fasaw fa yaddu subura yegguñ foofu léegi nag ci étape boobu ginnaaw bu magistrat yooyu génnee ci foofu xoolee ci lay doog a ñëwaat nag ci li nga xam ne tey moom la ñuy wax haute cour bi dañuy wax ne juróom-ñetti député ñoom ñoo koy def juróom-ñetti député yooyu juróom-benn yëpp ci juróom-ñaar yëpp mi ngi jóge ci groupe parlementaire parce que loolu la askan wi woote kële dugg benn bi jóge fee. léegi fu dee réforme kon biñ leen woowee ci assises yi de la justice mënoon ngeen a dem proposer fa lii loolu moo tax c'est politique bu c'est vide du fay dara te boo koy def na fekk nga am moyen yoo combattre sa combat ñun defoon nañ ko on l'assume Macky Sall woote na dialogue ñu ne demuñu mu pare ñuy taxaw ñu naan gëmmu dóor rek maanaam le 31 boobu ay mag taxaw gis ngeen dialogue ñaari dialogue yi ni ñu wutee ñun dialogué nañ ba pare opposition dem fee di dialogue ñun ba ngeen di dialogué ñun ku xalaatoon ñu dialogué ndegam ñun bi nga xamee ne def conférence de presse képp wala nangam dañuy ñëw tëj suñ siège wala nangam tey yéen a ngi nii ña nga fee di dialogue opposition bi dialogué na fii pare Barthélémy Dias taxaw di waxaat donte ne waxul dara waxu fi tus xoolal ñaar yooyu waaye yéen ba ngeen yéen képp dialogué cuntum barricade waa dëkk bi dem toog di dialogue ay mag ay kilifa taxaw dialogue ngeen xëy dëkk bi tàkk ñun ñi ngi nii pare nañ réew mi yëpp di vaquer seen ay occupation loolu mooy jàmm